asalaamaaleykum wa rahmatulah sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax te di leen dalalaat ci Polyglot House am na ñoo xam ne dañ naan waaw tey moom saa yi lu xew ba mu génn ci vidéo bi nii li ko waral mooy dama am nouvelle bu neex a neex a neex boo xam ne dama ko bëgg a partager ak yéen moo tax ma ne du ma nekk di bind ci commentaire wala may def vidéo ngeen di dégg sama kàddu rek dama naan génn ne fàng jàkkaarloog yéen mën a waxtaan ak yéen mais balaa ñuy dem ci nouvelle bi di leen gërëm. di leen sant am na ñu bëri ci yéen ñu ngi partager vidéo yi bu baax a baax a baax bu ko defee mu mën a yegg ci ñeneen ñi nga xam ne xamaguñ chaîne bi loolu tax na ñu ngi gis avancement bu baax ci chaîne bi ñu ngi ciy gis commentaires yi di gën a bëri ñu ngi leen di sant bu baax a baax bu fekkee daawoo partager tamit da nga daan seetaan rek daal di dem bul def noonu del partager del jàpp ci liggéey parce que noonu ngeen mën a jàppe ci liggéey bi waaw noonu ngeen mën a jàppe ci liggéey bu ko defee man tamit ma gën a am courage ma gën a am jom à chaque fois di gën a xalaat ay idées yoo xam ne dina mën a développer dina mën a jàppale leen ci njàngum làng mi waaw mais boo seetaanee rek dem keneen seetaan dem bu yàggee dama naan mooy loolu daal gars yi daal affaire yi daa mel ne ñoratu leen waaw bu leen am kii boobu bu leen am esprit boobu nit boo xasee dugg ci dara parfois da ngay dem fa ngay demee bay bëgg a bàyyi foofu nga war a jàppe xam ne mu ngi ñëw waaw foofu nga war a bàyyee rek boo war a bàyyi rek xamal ne fi mu ngi ñëw de moo tax nga nar a bàyyi bul bàyyi continuer boo poussé tuuti rek da nga ci gis njariñ parce que dara yombul lekk sax dafa metti waaw sàkkantuma laa nag leneen loo xam ne yow day laaj nga utiliser sa xel day laaj nga utiliser say moyens kon bu boobaay buñ ci gënee góorgóorlu rek dinañ ci gis suñ bopp bu baax a baax a baax a baax tey nag nouvelle bi mooy boo gisee si commentaire yi wala ci yeneen vidéo yi ma jotoon dugal ñu bëri dañ may laaj sama numéro am na ñoo xam ne dañ may bind message par Facebook wala commentaire pour ne dañoo bëgg jàng anglais wala dañoo bëgg jàng espagnol wala beneen langue italien wala français moo tax te bëggu moon a jël engagement ne kenn dinaa la jàngal ba pare mooy loolu waaw parce que nit ki looy wax rek na fekk loo xam ne mën nga ko quoi bul bëgg lu neex nit ki ba nga wax ko dara après boo ko xoolee di sëgg waaw ñun yooyu dañ koy daw moo tax nouvelle bi mooy damaa indi benn groupe boo xam ne Telegram la ñooñu doon jàmbat numéro yéen ñi ngeen doon jàmbat numéro di laaj nan nga mën a def ba jàng lépp Telegram boobu moo ko tax a jóg bii nag pour anglais la beneen dina am boo xam ne pour espagnol la dina am beneen boo xam ne tamit pour italien la ak boo xam ne pour français la waaye yéen ñi nga xam ne anglais moo tax ngeen abonné woon ci groupe bi dinaa bàyyi link bi ci description vidéo bi nga xam ne boo fa cliquer da lay yóbbu directement ci groupe bi Telegram bu fekkee amoo woon Telegram mën nga ko télécharger ba pare soo ko def noonu bu ko defee du yàq dara tamit ci vidéo yi nga xam ne maa ngi koy dugal ci chaîne bi parce que loolu chaîne bi mooy ndeyu groupe bële waaw chaîne bi mooy li nga xam ne moo tax ñu taxawal groupe boobu bu ko defee képp koo xam ne bëgg nga xam liy xew ca groupe boobu nga joindre ba pare boo bokkee incha allah dinañ la indi leeral lan la ñuy def ci groupe boobu ak lan moo ko tax a jóg waaw groupe vidéo yi ñuy def fii du ci yàq dara comme ni ma ko waxee woon sànq dinañ continuer di dugal ay vidéo di indi yeneen thème xam nga bu ko defee ni ngeen ci daan gisee seen bopp ngeen continuer di ci gis seen bopp parce que damay jëm sama kéem kàttan vidéo bu ma dugal mu bañ a gudd ba pare tamit leer nga xam ne képp ku ko seetaan di nga ci mën a jëlee njariñ di nga ci mën a jànge dara waaw parce que wolof bi ñu am ñun riche na riche goo xam ne lépp luñ ci bëgg rek mën nañ ko cee am waaw moo tax nag ñun comme ci loolu la ñuy yëngu ñu ne pourquoi pas ñu jël taxawal chaîne bi jël anglais bi di ko wala espagnol wala beneen langue di ko jàngale ci langue bi nga xam ne nàmp nañ ko bien vrai que ne ñun tamit ñu ngi ci njàngum wolof mi pour mu gën a leer bu mu gën a nga xam ne buñ koy bind duñ am benn jafe-jafe wala benn gàllankoor buñ koy wax tamit duñ ci mën a dem di uti benn mot français wala anglais wala dara di ko ci dugal parce que mooy suñu langue ñun ñoo ko war a mën a défendre ñun ñoo ko mën a war a yëkkati ba ca kaw ba képp ku respecté anglais wala respecté français wala espagnol respecté wolof parce que langue yooyu gënuñu ko riche comme ça ñëpp ñi nga xam ne seen yitte mooy jàng anglais ñu xam ne tey Moustapha taxawal na groupe chaîne Telegram boo xam ne képp koo xam ne jàng anglais moo tax nga abonné woon ci chaîne bi mën ngaa cliquer ci link bi comme ni ma leen ko waxee ci suuf dinaa ko bàyyi ci description vidéo bi comme ça da lay yóbbu directement foofa dinaa fay faral di def ay développement dugg ci ay leçons yoo xam ne dina gën a terre à terre dina gën a xam
développer yeneen thème parce que boo xoolee vidéo yi ñuy defar nii day jël benn thème développer ko même benn 12-15 minutes daal di yamale foofu mais bu dee groupe bi dinañ mën di gën a saafonte dinañ mën di gën a indi ay leeral ci yeneen bu boobaa képp ku ci am question boobu nga laaj wala dara boo ko defee foofu rek incha allah dinañ ci mën a indi ay tontu yu baax a baax kon tey loolu rek la woon kontaan naa lool ci nouvelle bi xam naa ne yéen tamit kontaan ngeen ci kon ñu def noonu ba maa ngi leen di jox dig daje ca groupe